alhamdulillahi allatiful xafaar wasalaatu wasalaamu ala nabil muxtaar wa ala alihi wa asxaabihi asaadatul axyaar wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi diin rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli subhaanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka anta xalimul xakim subhaanallah. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ñaanal li baatu nuyoo bi làmbu ci yiw yëpp yàlla na ko yàlla defal ñu ko ñun itam. ñëwaat nañ ak yéen ci jotaay bi ñuy am ak yéen altine bu nekk di jotaay bi alxikmatu li salaf saalihin di njàngale mag ñu baax ñi fi jiitu woon. ñu tànnoon ci njàngale menn mag mu ñuy wax maam Seydul Xaaja Malik radiallahu taala anhu, demoon ci kàggoom rocc sa asi téere su néew ay këyit bari lool ay njariñ yoo xam ne làmb na àddina làmb alaaxira. téereem bii mu tuddee sajrul xulub an xubbi daarul xalub, nga xam ne da ciy jaaj ci xol yi ba walis ñuy sopp lépp loo xam ne kërëg ñu sopp kërëg goo xam ne kër gi kërëg waraakoon la. waxoon na ko sax ci njàngale miñ paase woon ne àdduna di sopp ko mooy boppi ñaawte fi ala ubbuha raxsul xataaya jami iha wayul xihiidu naa saxral wara labibu. ñu amoon ci nag ñeenteelu jotaay, tey ñu moo war a nekk sun juróomeelu jotaay. keroog bi ñuy yëkkati suñ jotaay bu mujj bi nag fiñ tegoon suñ baaraam moo di wala tan sa toola daxri laatan sa laylatan sabi atuha fiha yahudu ayubu. kon kay ala axirul anfaasi dawm bi fikrihi zakiyul xija yowmal firaqu yaxiibu. kon fa yaa ayyuhal baani mahalad yaafatan alam taxlam anna jala xaribu te nag san tuqbirukal ayaamu annaka laaxibun ka annaka yaazal xabiyu saliibu la amruka maa yuxnil maqaani anil fata kañ isaa damma aw saalal muribu tëribu fa yaa way afaani kaana yastadu faaniyan tamasak bi baaxin laysa anka yaqibu. kon keroog sunu maam Seydi Haaji Malik mi ngi ñuy wax ne walaatan sa toola daxri bul fàtte yàggug jamono, laatan sa laylatal bul fàtte guddi ga nga xam ne ci ngay fanaane bàmmeel sabe atuhaa xëyam nga te mooy boo ca duggee fii haa yahuddu ca la ñuy lim al uyóobu ayub ya fii haa ca subaam googale boo duggee biir bàmmeel, ndax suba ga mooy bi dara leeree rek, ndax àdduna dafa lëndëm. boo demee alaaxira lépp leer. moom la sunu maam Seydi Haaji Malik di wax ne kayfa tara isa an jala xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. naka ngay xàmmee ki war a fas ak ki war a mbaam bu pënd bi jugee. ndax itam nag yi boo demee ci àll bi bu ñuy sàmm ay nag bu ñuy jof si nga xam ne pënd bi dafay bëri lool ndax dañuy yàkkamtee marché rek nañ waaye dañuy yàkkamtee marché naan si bu nekkul jamonoy nawet. pënd bi noonu muy bëree munoo xàmmee nag wu xonk ak nag wu ñuul. moo tax laatan sa laylatan bul fàtte guddik àdduna gi nga xam ne ci àdduna gi nga nekk sa bi atuxaa xëyam nga dee ko bàyyi xel ca nga xam ne yaxudu ca la ñuy réglé ca la ñuy limee al yóbbu ayub ya fii xaa ca suba ga. kon fa tabaarakallah moo tax mu ne kon bul dañ alaa dama ne alaa yeewul déglu ma daawim na ngay sax kon bi fikkiri aaxirul anfaasi ci fàttaliku ak di xalaat sa mujj ak nokki ci àdduna ne sakiyul ijaa aji ñëw ci xel de da koy fàttaliku de te yëx yi bu dafay tiit di fàttaliku yowmal firaax bi su teqalikoo ba. wala nga ne ala dama ne maa ngi lay yëgal ne sakiyul xijaa baa yëg nga ne borom xel yu ñëw yi ñoom toujours daawim dañuy sax bi fikkiril aaxiril anfaasi ci fàttaliku mujj nokk yi fan yi ci seen mujj yeeg nokk yu mujj yi nga xam ne bu jàll du ñuy yaakaar mu ñëwaat. aji ñëw ci xel toujours loolu lay foog di ko fàttaliku tey itam ñoom yëx yi bu dañuy tiit yowmal firaaxa bi su teqalikoo ba ñoom seen xel du ca jug dañuy tiit toujours te itam bis bu tiitlu ba te ku ca tollu itam da nga tiit. ndax itam heure bu la leeree ne yow sa lal bii nga tëdd doo ci jugati, sa oto bi doo ci duggati,
sa yére bi nga denc fi nga ko mën a denc yow du yaa koy solati ak lang ca fare woon ak lépp foofa ku ca toll te itam da nga ko xam da nga tiit waaw waaw wa qiila man raaq wa danna annahu lfiraaq waltafati saaqu bi saaq nga xam ne boo ca tolloo xam ne yaa ngi sa aaxiru yawmi fi dunya waaye itam yaa ngi sa fan yu njëkk itam ca sa alaaxira wa awwalu yawmi min ayaabil aaxira yaa ngi sa fan yu mujj ci àdduna waaye si yaa ngi sa fan yu njëkk itam ca alaaxira su boobaa moom ku ca toll da nga tiit ñi ñaw xel nag ñoom duñ di ko bàyyi xel toujours dañ koy fàttaliku moo tax mu ne fa yaa ayu a baani naka ngay tabaxee ma ala di yaafaran ci palaasu ganekaayu bi alam taxlam xanaa xamoo alam taxlam te yow xam nga sax nag ne anal jalaa naka laxas moom xaribu lu jege la yow xam nga ne laxas dafa jege dee jege na ba pare nga nekk fi di fi def loo xamee ne yow doo fàttaliku dara ci alaaxira sa yoon nekku ci kooku kooku boobu doxut te yow xam nga ne léegi tey nga dem loolu boroom xel mu rafet du ko def moo tax sunu maam Seydi Hadji Malick te itam loolu ndeysaan menn mbokk ci temps yi 2008 bi crise bi di soog a commencé mu jot ma ne ma Moodu dëkk bi doy na waar de mu ne ko waaw tabaarakallah mu ne ma baa xam nga ne at yële ci ginnaaw wallahi sama xel nekkoon ci ne nii lay demee mën naa pare loo xam ne tey jii du ma waxati dara mën naa dem li may investir Sénégal yépp ma def ko fa ma ne ko loolu dëgg la moom waaye nag moom ni noonu la demee waaye baa man avant ñuy këpp téléphone ma ne ko baa xam nga ne itam noonu la mbiram àdduna ak alaaxira mele tey jii bi ngay man di taxaw di jaamu yàlla lu bëree bëri di mën a def lu bëri rek ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi ba soo ci da nga dem ba jamono yoo xam dootoo ko mënati wala nga dem ba toll foo xam ne nii dee nga ëllëg ngay xalaat ne tey jii de mënoon nga fee indi tey lu la jariñ loolu tamit nit mën na ko cee jànge suñu waxtaanoo yëpp fa tabaarakallaahu yàqu waaw ndeysaan ndax guddul nag bu ma ko waxee loola yàlla na yàlla doole ñu sutura léegi suñu maam Seydi Hadji Malick te itam àdduna bi moom da lay nekk di la awanteere comme ni ko borom duruy di waxee inal jadidani isaama astawliya ala jadidin addina yaahu lil bala waaw àddina bi jant beeg weer yi moom buñ jàppee ab liir léegi tey mu màggat fa tabarakallah wala lu rek ci misaal mu nekk rek fa tabarakallah sunu maam Seydi Hadji Malick di waxit ba teyit ne sa taqbiruka danañ lay solo danañ lay xibaar al ayaamu fan yi an naka yow laa ibun yaa ngi farak waaw fan yi dañ lay wax ne la yow yaa ngi caaxaan ndax itam àdduna bi comme ñun tukki mi ñu tukki fii rek comme li ma doon wax ak mbokk mi rek yow Europe gi ku la fi fekkoon gis la nga fi am noo fiy doxalee te xam ne war ngaa bàyyi xel pour dellu ëllëg boo àggee ci loo jàpp war ngaa bàyyi xel itam xam ne fii du place saxukaay li nga yor fii fa mu rafet fa mu jekk mooy fa nga dëkk te foofa itam moo jara sàkk moo tax ñun mag ñi ñoom lépp luñ daan ñaan ci seen wàllu boroom ci seen wàllu àdduna bu leen seen boroom di may dañ naan bàyyil ñu ko ba ëllëg moo tax yow itam boo nekkee fii di def lu la neex bañ a préparé fa la ëllëg itam fan yi ñi ngi lay wax ne la yow da ngay fo rek ku la fi gis fii tim ak nit ku xamee danaa la da ngay fo ndax li ngay def nii amul njëriñ moo tax mun a sa tax ba annaka laa ibun ka annaka naka yow yaa asal xab bi yow aji bon ji àdduna sa lii ba rekki ak koon bi ndax àdduna moom jàngoon nañ ko ci gannaaw ne nu soo un dafay rocci limaa ñeel lépp loo xam ne tuxtu yi jox na la ko waaye sa loobu itam dafay rocci limaa ñeel lépp loo xam ne tuxtu yi jox na la ko dafay rocci ndànk-ndànk dafay rekkeendoo waaw fa tabaarakallah sunu maam Seydi Hadji Malick di wax ne que la amruka maa ngi giñ ci sa dund gi maa ngi giñ ci sa dund gi di la wax ne maa yox nii du la jariñ almaqaani koom yi nga xam ne yaa ngi koy dajale ba mu jaral la lu ne jarul ba mu teelaa jaamu yàlla anil fataa ci asicam du la jariñ kañ lalul jariñ isaa damma bu la tàppee aw saalal muri bi wala suuf si sa lef bi yépp suuf wër ko atari bu suuf su boobaa li nga fi bàyyi woon ci alal moom du nekk loo xam ne ni du yow lay jariñati ndax nag walil fata min maalihi maa xadamat yadaahu xabla mawti la maa ixtanaa walil fata ñeel na asicam la koy jariñ maa mooy la nga xam ne xadamat jiital na ko min maalihi ca alalam
yaddaahu loxoom qabla mawtihi la njëkk ak muy dee laa ma axtanaa waxuma liñ fi dajale bañ ne 5 millions 10 millions téeméeri dërëm la fi bàyyi pour lu ñuy doon loola moom du ko jariñ li muy jariñ kay mooy li mu jiitaloon rek moo tax fan yi moo tax su maam si Alaaji Maalik wax na ci beneen xasida ci kanam ci téere bi ne aqi fajtahid fil yawmi wal amsu faitun wa fi xaddina yaasal waxaani la xa yóbbu na nga farlu ci tey ndax itam ëllëg moom dana ñëw te bu ñëwee tamit dafay fàddu comme tey rek bis ci moom dalay wax ne maa ngi nii daal defal ci man damay dem loo def rek laay yóbbaale bu dee lu bon moom la bu dee lu baax moom la fa tabaarakallaahu moo tax sunu maam si Alaaji Maalik ne la amru ko maa ngi giñ ci sa dund gi ndax boo see la amru ko gii sax ñëw na ci alxuraan ci suuratu xijri ay 71 sunu maam Seydil Haaji Malick sunu borom bi tabaaraka wa taala di wax ne di giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku sopp cër bu rëy la sunu borom bi tabaaraka wa taala jox Seydina Muhammad sopp ko lool ndax dem na bay giñ ci dundam gi naka la amruka innahum la fi sakratihim yahmaun maa ngi giñ ci sa dund gi yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la amruka mooy la ay suka rek ñoom de dañoo sànko la fi sakratihim yahmahoona yalhaboona dañuy fo rek fa tabaarakallah moo tax loolu sunu maam Seydi Hadji Malick nekkoon fa yaaway afaani te itam lépp loo jiitaloo doo ko fekk ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu bëri bëri li nga def moom ci bis bi da nga ko fekk moo tax boo demee ci suuratu kahfi la nekk de suuratu kahfi lépp loo def daal doomu aadama da nga ko fekk ci sa jëf waaw suuratu kahfi waaw xam naa sama xel ñëwee rek incha allah lépp loo fekk daa ko fa waaw wa wajadoo maa xamiloo xaadira waaw maa li haazal kitaabu laa yuqaadiru saqiratan wala kabiratan ila axdaha wa wajadoo maa xamiloo xaadira dañ lay jox sa téere bi nga naan waaw téere bi mooy ban téere boo xam ne loo ci def nii lu sew sewaat yi sax nga fekk ko ci wa wajadoo maa xamiloo xaadira wala yuslimu rabbuka ahada yàlla tooñut kenn loo fa fekk yow yaa ka fa defoon foogoon nga ne sax lii ñu ñàkk fayda lii ndax ñiy bind ñoom amuñ droit ñàkk bind dara ñoom lépp la ñuy bind fa tabaarakallah kon moo tax su maam si Alaaji Maalik ne fa yaa way afaani woonaa torox teg aji jeex ji koo xam ne moom kaana nekk na yestadu di dëgërloo faaneen aji jeex ji ki nga xam ne yestadu di tar di dëgërloo ci tar ci aji jeex ji mooy toroxte ñeel ne ki nga xam ne moom àdduna gi jeex ji rek la nekk sukkandikoo ci waaye tamasakatee ngaa ngëpp bi baaxin ci aji des ji te muy alaaxira ëllëg lépp lu fay jariñ nga jàpp ci loola alaaxira mi nga xam ne lay sa yaqiibu diit muy fàddu an ka ci yow yooyu tee ngaa jéem a préparé li lay jëriñ ëllëg li lay jëriñ Sénégal li lay jëriñ ne rek ndax foofu moom dundu dem dee dem kon ci xel rek la fa amal njëriñ alaaxira itam noonu la ndax ñun moom rawatina ñun ñu tukki ñun dañoo tukkiwaat ci mbiram tukki waaw ci biiram tukki misaalu àdduna moom noonu rek la fii dañ fee tukki si la ñuy jëriñ lépp ëllëg ci àdduna fël la ñuy amal njëriñ fii àdduna gi itam dañ fee tukki si la ñuy jëriñ itam fële rek la mën a nekk ndax mooy sax kon mbokk yi xam naa foofu la ñuy teg sunu baaraam ba beneen yoon ñu ñëw commencé wa ut minal amwaati nafsaka naabisan insha allahu di ñaan yàlla lépp lu ci njuumte rek yàlla nañu ko yàlla jégal ndax doomu aadama moom dafa taxoog njuumte kullu bani aadama xataawoon wa xayru xataayin atawaaboon di ñaan yàlla jaxalana allahu min allazina yastamiuuna alxawla fa yattabiuuna ahsana ulaayika allazina adaahumullahu wa ulaayika humul ulul albaab yàlla boole ci ñi nga xam ne nii buñ déggee wax dañuy xool la ci gën a rafet ñu topp ko yàlla jégal di wax ne haza ma ahlam wallahu ahlam fa maa kaana min tawfiqi fa min allah wa maa kaana min taxsirin aw xatahin aw sooxi fahmin fa min nafsi wa min zeytaan assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu